الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وسببة أنصار الدين من دي نيو leen di ziara di leen ndokkeel waaye di leen jaajëfal bu baax it fas yéene waat del seeg yéen ci seen darse bii di ruuxul adab nag ñu baaxoo koo ànd ak yéen aljuma ji jot ci waxtu wi ñu leen di ndokkeel beneen yoon dañ taxawoon rek ci bàyyi di wax ne la tafrahan bi an'umin un'imta wafrah bi man an'ama ina qalba bul di bég ci xéewal yi nga xam ne jox nañ la ko waaye bégal ci ki nga xam ne mooy joxe xéewal yi leen xelu nga mu ne bu fekkee am na ku la jox ay xéewal xéewal yooyu mu la jox bul ci bég waaye santal yàlla mi nga xam ne mooy joxe xéewal yi lu tax loolu bàyyi ñax mu ne fa kullu ni'matin tazulu na man azza fa zaaka al baaqi fi kulli zaman képp ku la mun di jox xéewalam yi dinañ jeex comme des xéewal yi nga xam ne ñooy bàyyi ko ci yàlla mi mag bi leen xelu nga kooku mooy Baay Ñas radiyallahu anhu léegi nag bàyyi mu ne laa tafrahan na bul laa taxqiran na bul doyadal bàyyi mu ne laa taxqiran na bul wàññi laa taxqiran na bul suufeel musliman benn jullit waaye mu ne bul doyadal ab jullit laa taskura bul tudd ay bal amri ayibi jàmbur yi mu ne maanaam toog fii rek di lijjanti ayibu jàmbur yi diw nii la mel diw nii la mel waaye mu ne loolu bu ko def mukk wala ayibu min qad yura gis nga lépp loo xool ci nit ki boo ko ci moom bàyyi mu ne ayib yooyu ñu ngi ci yow gis nañ ko dañ kaa waxoon rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida aradta an taskura uyuba xayrika faskur uyuba nafsika kooku mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu léegi nag bàyyi mu ne lu tax bul ayibal nit bul doyadal nit ndax nit kenn da koo xamul dafa nekk ci biir nit ñi moo tax bàyyi mu ne farubba bari na ziitim ray ni borom ak sagar bari na koo xam ne yaa ngi ko gis mu sol ay sagar axbara ay sagar yu pënd nga gis nit mu ne ci mbedd mi sol ay yére yoo xam ne yu xotteeku la yu pënd mu ne walaw aqsama bil mawla abarra qadra waawa te gis nga kooku nga xam ne moom nga gis ci mbedd mi mu sol yére ñu xotteeku yooyu mu ne wallahi walaw aqsama su giñoon bil mawla ci yàlla walaw aqsama bu giñoon bil mawla ci mawla abarra bu diggalee ngiñam bi rek qadra waawa dinañ ko soloo de maanaam li mu wax ñu amal ko waaw moo tax bàyyi mu ne bul doyadal nit ndax moom ngaa gis nit mu sol ay sagar rek xamuloo kii kan la boo ko jéemee doyadal fekk kooku waliyu la te bu giñoon ci yàlla rek lam wax yàlla def ko de looloo tax bàyyi kum jàngal rek boo xeewoo di boo xeewoo rek da nga jàll de moo tax mu ne beneen yoon laa tadurranna musliman walaw zahar duran ala yadayi faxtafir daaban xam naa ne nag ñi maqaarimul axlaaq rek moo ko mën déglu li bàyyi di jàngale fii bàyyi mu ne laa tadurranna bul lor musliman benn jullit waxul sa mbokkam taalibe bàyyi waxul ki nga bokkal ndey ak bàyyi waxul keneen jullit la wax benn jullit bul ko lor mu ne walaw zahar duran ala yadayi xam naa ne nag loolu mooy lu jafe mu ne même bu fekkente ne dafa feeñ duran ak lor ala yadayi bàyyi ko ci ay loxom nga gis ne kii sa mbokkam jullit la mu ekkati ab lor teg ko ci sa kaw bi nga xam ne lor bii diw moo ma ko def bàyyi mu ne faxtafir jéggal ko daa ban ngir ak mbaax rek cay bàyyi moo rafet li muy jàngale nit ku la tooñ bi nga xam ne kii tooñ na la nit ku la lor ba nga xam ne kii moo la lor nga ne waaw du ma feyeeku bàyyi mu ne la mukk bul feyu de jéggal ko rek ngir lan mu ne jéggal ko rek ngir ak mbaax dëgg bàyyi mooy yor mboole maqaarimul axlaaq yi waxoon na yonant bi ne ko fa suddal wara abdal ilahi safiana li walhamdi fii kafayka ala wa azama waaye dëgg bàyyi yooyu di fa suddal wara léegi lu tax nag bu ma nit ki loree ba ma xam ko du ma fayu bàyyi mu ne mel ni dañ koo laaj ne ko lan moo tax nga ne bu la nit ki tooñee bu nga xam ko doo ko lor baal ko ngir ak mbaax mu ne xam nga li tax déglul wax ji de dëgg bàyyi moo sori fi muy gisee mu ne fa inna dal xalqa ibadallahi fala tadur aqi ibadallah mu ne fa inna dal xalqa gis nga mbindeef yooyu li tax ma ne la bu leen lor ñoom ñëpp ibadullahi ay jaamu yàlla lañ
fala tadur bul lor aqi yow suma mbokk mi ibadallahi jaam ak yàlla yi oh xolal rek bàyyi gis-gis bi mu ne bul lor jullit mu ne même bu fekkente ne ekkati na ay lor jëme ko ci yow mu ne na nga ko jéggal ngir ak baax biñ ko waxee ne ko lu tax loolu mu ne fa inna dal xalqa ibadallahi gis nga jëm mbindeef yooyu yëpp ay jaamu yàlla lañ moom jaamu ak yàlla rek la gis gisul sax mbindeef yi diñ nekk ay jaamu yàlla rek la gis même buñ la loree baal leen moo tax mu ne fala tadur bul lor ak yow suma mbokk mi ibadallahi jaam ak yàlla bul lor mukk jaamu yàlla dëgg-dëgg taalibe yi war nañ déglu ruuxul adab ndax jikko yii bàyyi di jàngale ci ruuxul adab dëgg-dëgg képp ku jikko war rek da nga amee maqaarimul axlaaq yi maqaarimul axlaaq mooy lan jéggalal ku la tooñ mayal ku la xañ joxul ku la dogu loolu képp ku ko meloo rek billaahi yaa ngi yor maqaarimul axlaaq nit buy séddale xañ la booy séddale njëkkeel ci moom nit bu la tooñee nga jéggal ko mu ne nit bu la doggoo nga jokk ko loolu mooy maqaarimul axlaaq ndaw lu jafe ci jamono ji léegi nag loolu moo tax bàyyi mu ne walasta tarda man yadurru abdaka wa in asafa taqiyan rabaka mu ne walasta tarda bul mos a gërëm walasta tarda déet ngay gërëm man koo xam ne yadurru dafay lor abdaka sa jaam bi abdaka bii nag maanaam sa mbokk boo gisee koo xam ne dafay joteeg sa mbokk wala muy joteeg sa taalibe wala muy joteeg ak koo xam ne daf la jege mu ne bul seetaan ñu lor ko mukk mukk bu fekkente ne même moo tooñ mu ne na nga ko dimbale nga défendre ko bu ngeen demee ba wéet nag nga yeddu ko wax ko ne ko yow yaa tooñ de da nga di sama mbokk rek moo tax mënu ma laa seetaan waaye nag dëgg-dëgg lii bu ko defati lii bu ko defati waaye Cheikh Ibrahima mu ne boo fekkoon sa mbokk di jote mu ne défendre ko ba pare nga doog a dem yedd ko de même bu fekkente ne moom moo tooñ waaye mu ne wala statarda déet ngay gërëm man yaduru koo xam ne dafay lor abdaka sa jaam bi wa in asaad bu fekkente ne moom moo def lu ñaaw fataqi yan na nang ci ragal abaka sa borom bi ne ragalal sa borom te nga dimbale ko boo demee ba génn ci situation ba nag nga doog koo yedd ko de kooku mooy Cheikh Ibrahim gis nga ko ba léegi bàyyi mu ne wa laazimil husna wa zikral mawti laa tansahu kada su'alal mayiti aw mu ne wa laazim waaye mu ne na nga taxoo al husna njàqare foo toll rek sa fit bi na nga koy tiital jëme ci yàlla loolu moo tax alquran wax ne innama almuminuuna alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna xam nga alquran dafa wax ne muminuuna yi dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla dañuy tiit mu ne waaye bu nga xamante ne ida zukira allah wajilat qulubuhum fu ñu déggee ñuy tudd yàlla rek seen fit yi dañuy tëf-tëfi seen xol yi waaye nag buñ leen jàngalee aaya ak yàlla yi da loolu daf leen di doon li gëm yàlla moom la bàyyi di wax fii mu ne wa laazimil husna na nga taxoo njàqare wa zikral mawti na ngay fàttaliku dee foo toll na ngay fàttaliku dee laa tansa ubul fàtte dee mukk kaza naka noonu su'aalul mayiti laaj yi ngay laaj ci sa biir bàmmeel mu ne loolu it bu ko fàtte de ndeysaan mu ne waaye nag laa budda munta ñàkk laa budda mënul ñàkk mukk ci maj suuf bi déglu leen wax ji bàyyi mu ne laa budda mënul ñàkk ci maj suuf bi wala ci taalibe bi wala ci julit bi an tuqaddima mu jiital ataalluma jàng mu ne maj suuf bi wala ki nga xam ne kum munti doon rek ci julit ñi mu ne balaa ngay def dara mu ne na nga jiital ak njàng de lan moo tax fa kun li siratil ilahi muhkima mu ne su ko defee da ngay mun a xarañee sariyab yàlla bi dégg nga ko waxul xaqiqa de sariya la wax mu ne sariyatu nag pour nga mun koo maîtriser pour nga mun koo xereñee faw nga jàng ba xam ràññee su boobaa nga mun a xereñee sariyab yàlla bi dëgg-dëgg bàyyi mu fonk sariyatu moo tax boo nekkee taalibe Baay Ñas ngay doya dal sariyatu rek da ngaa xamul Baay wax na ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a ànd ak man na nga ànd ak man ci yoon wi nga xam ne ci laa nekk mooy ni may waxee nga koy waxee ni may jëfee nga koy jëfee xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sallu kamaa ra'aytumuuni usalli jaamu leen yàlla comme ni ngeen ma gisee ma koy jaamu loolu la Baay wax fii rek man araada an yakuna ma'i falyasluk tariqati min al aqwali wal aqwal képp koo xam ne da ngaa bëgg a nekk ak man soobul ci sama yoon wi ci samay waxin ak samay jëfin kon képp koo xam ne da ngay wax ne taalibe nga te toppaloo sariya rafetaloo ko yow bokkoo ci Cheikh Ibrahim de loolu moo tax Baay mu ne walla budda mënul ñàkk an tuqaddima nga jiital ataalluma ak njàng
fakun ngir nga mën a nekk li siraatil ilaahi ci tariyaak yàlla bi muhkiman di ko xereñee fal ilmu xam-xam umri maa ngi gën ci sama dund bi wa imaamul amali mooy njiit ci bépp jëf kama ataakum niñ ko jëlee woon an taaha ci yonant bi xayri rusul ki nga xam ne moo gën ci yonant yi bàyyi mu ne xasim demal nga sakku ji wala man xam-xam arbaan ñeenti xam-xam saa saalik yow mi aji soobu yow mi nga xam ne da nga soobu pour dem ci yoon ak yàlla yi bàyyi mu ne demal nga uti ñeenti xam-xam awaluha bi ci njëkk irfaanu rabbil malik mooy nga xam yàlla li nga xam ne mooy borom bi fi xam naa fa la ñuy taxaw waaye dafa wax ne yow maj soob bi demal nga uti ñeenti xam-xam bi muy lim xam-xam yooyu mu ne bi ci njëkk daal mooy nga xam yàlla mi nga xam ne mooy borom bi fi xanaa loolu dafay tolloog rek yàlla waxoon ci hadiisul qudsi ne arifuni kayfa ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni léegi nag boobu mooy benn bi jël benn rek waaye dafa lim li nga xam ne moom mooy xam yàlla mu ne li njëkk ci xam-xam mooy nga xam yàlla mi nga xam ne mooy borom bi fi bu ko defee buñ jël si waatee ak yéen ci jàmm ñu jël ñaareelu xam-xam beeg ñetteel beeg ñeenteel bi ñu xam yan xam-xam la ñu bàyyi digal waaye daal lim ñu junj fii dafa rëy ndax dafa wax rek ne utal ñeenti xam-xam waaye bi ci njëkk mooy xam yàlla muy borom bi fi maa ngi leen di nuyu di leen dokkeel di leen jaajëfal wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin